HTDNMTV. Parce que le 1er juin, dernier combus bu mag ci Sénégal bo xamné budul won balé mi sax dañ ko wara magal moy bis biñu atté won Ousmane Sonko sétal ko ci affaireu Adji Sarr wa niko niko violé wo suñ ko jappaté mu nekk mbalé rek wa kon day venné sax manam batin la dal ta xamna né jomay mi ko japp sax xalaatu ci lolu bis bobu touma juré jiñ tégon Ousmane Sonko le 1er juin lañ ko sétal wa kon ci lañ wara sétal lañ ko sétal kon nak bis bobu mom yakarna lu ci way sétal mo sét wa en tout cas nak ma ngi wax pastef nañ gëna takku gëna gor gor jomay la koy tambalé wa mi nga xamné mo jité rew ak président Ousmane Sonko ak mbolem lo xamné aduna ci demor mbam dama membre may pastef ak fuñ mëna nek famille la bo xamantene ñun damay wax ni ñun gagné wuñ ab élection ñun guerre lañ gagné wa pastef gagné wul élection guerre la gagné ñiñ doon élection bu doon dañu bayyi ñu am suñu parti am suñu xalaat am suñu candidat dem élection gagné len boba élection lañ gagné waye ñom dañu wut seeni fétal di ñu fétal di tejj kasso di ray tas parti bi tejj candidat yi ñu and ak ñom xoss lendam gi jël nguur ci kon guerre lañ gagné guerre nak boko gagné yaay teural condition yi nga bëgg mu dox nga doxal ko ku gagné élection nak ku la neex négocier waye ku gagné guerre mom mëno solli neew yi nan da ngay wax ak ñom waaw da bari ño xamni fi ne ñi ngi leen di considérer waye nañ leen japp ne rek demb lañ ñu gagné nañ lim dal wa ci guerre lañ joggé lool nak il faut ñu xam ko ta doxé ko amri guerre bu ma seuk am fulla ci réew mi xam nak légitimité waaw jomay fay da ko am bam doy seuk voilà lu mu bëgg def nako def and ci fermeté sénégalais yang ci ginnaw sénégalais yang ci ginnaw loolu dëgg la bu tarax ya daare neul maram htdnmtv xam xam buy gën di bal di law ba faaw.